xeetu xel ak xeetu kàttan ak xeetu xéewal ak xeetu wér ak doole wut ci àllaaxira la ñu la wax waaye bu mu tax nag nga fàtte ci sa àdduna defar ko ca ba mu baax mu dellu wax ni ñi meloo woowu meloo wut àllaaxira ba mu doy wut adduna ba mu doy nee na fa aataahum allahu sawaaba dunia wa xusna sawaabi l axira nee na ñooñu la yàlla jox terangay adduna ba mu doy bu ëllëgee mu jox leen terangay àllaaxira ba mu doy waaw danu ko yàlla defal moo tax Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu sëriñ Aline Gueye sama sëriñ góor gu baax la njëlbeen am ak Maodo dafa daan toon Maodo ni ko maanaam li wolof di wax man sa ñeeño la ànd ba mu ànd ak Maodo àgg na ci ak mët foo xam ne Cheikh El Hadj Malick xëy na bés waxtaan ak moom ci may ko doomam wante man ci sama xam-xam bu gàtt dinaa di wax ni ku ko gën xam yàlla gannaaw Cheikh El Hadj Malick gisu ko te la ma xam ci moom ku ko gën a dégg xam-xam itam gën ko ragal yàlla du ma ko mën nangu fii ci Sénégal moom Serigne Aliou nit bu yéeme la bokk na ci turam kayit bi nga xam ni moom la Cheikh El Hadj Malick bind pour def Cheikh El Khalifa mu di xalifa moo ko bind waaw loolu doy na ci moo ko bind waaw moo ko bind kayit réer la gannaaw faatu góor gi benn bés maa ngi ci biir prison bi ma jàngal ko lixlaasam guddi ajjuma ñeent fukk ak benn jox ko hadiya mel na dama gën ci lu yonent bi wax ni mujjug jamono yàlla dina gàggal ci jaamam ci gént mu mel na dama gént mu wax ma ni kayit ga mi ngi nekk ci benn carnet bu ñuul kayit fa mu tëdd moom carnet ba ren la ci fukki at ak benn nañu ko seet ba daal ci xëy yónnee ci Serigne Abdou nii toog mu ndaw ni ko ni ñëw mu ñëw ba ni ko xaw ma gént la xaw ma du gént wante na nga dem seet ko ni mu ko wax mu dem seet ko indi carnet mu ubbi ko fekk ca kayitu Serigne Aliou Gueye boobu waaw lu yéeme la waaw
daan waxtaan maag moom yàlla dogaloon mu soppuma ba àndu ci ak sago moom Cheikh al Khalifa yem ay at waaye li ma nekk ndaw dama nekkoon xaritam bi ci Cheikh al Khalifa jógee maa ko yeesal ci tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane waaw mboolem ijazaatam yëpp ak kayitam man la ko jox maa ko seet keroog bu mu nekk ci feebaram dama dem seeti ko fekk na mu sonn lool ma jox ko sama loxo mu téye ko ci dënnam mu jàpp dal di koy fóon wax ni maa ngi sant yàlla bi nga xamee ni wëllëre Cheikh al Khalifa firi wuma ko ba maa ngi ko seeti ko ba ni ko góor gi tëj sa dem teel la ba ni ma xamali ko wax ba ni ko man wóor na ma wóor a yàlla ni Cheikh al Khalifa wuy ji boromam moo ma gënal yow nga wuy ji sa borom waaw ndax booba dafa am lu ñu naal te sottiwul maag moom booba dama ni ko woon dama bëgg nga dimbali ma sarxa diwaanu Cheikh al Hadj Malick te ñu moonaat ko ndax amul kenn ku ko mën a sarxa fii ci Sénégal kutul moom laa wax ak lu sakkaale rëy rëy mënuloo moom rek moo ko mën waaw moom rek waxdahu waaw waxdahu laa wax waaw bi mu demee bàmmeel ku jóg ni daa ko sarxa waxuloo dëgg waaw moom rek moo ko mën nit bu yéeme la nit bu yéeme la suñu ànd ak moom dem na ci fukki at waaye ànd bu yéeme la doo xam mukk ni mag nga àndal da ngaa defe ni rek sa morom nga àndal ndax Cheikh Khalifa boobu dafa wax ni am na lu ma war ci yéen moo de barke bokk na kër gi barke dafa gane si ci kër gi waaye kër gi nag du barke ba tax na lu ma leen jur ci ma seen maam awale su ma neen sa awalewul yi ëllëg dafa indi musiba kon nag may naa leen ci sama bopp juróom-ñaari at lu ngeen ci mën a profité na ngeen ko profité juróom-ñaari at yoo xam ne amalul kenn njëriñ ñun rek noo ko jël ñun ñëpp teewe ngeen su dee tukki dem tool yi sax yóbbaale na ndax bañ rek benn bind raw moo tax suñu wax ne xale yi xam-xamu tey rek la ñu xam ak bu bees bi ma ni mag ñi jàngal nañ ñu bu mag def ko waaw ci lu wér waaw ndax lu ne danga koy wax waaw ndax ci réew la moo xam ni loo waxul duñu ko xam waaw te buñ ne xale yu bees ci la ñu jàng fekk na yu màgget yi lañu tàmbale waaw ma yëgal leen ko léegi la te amuñu ci benn sëriñ nag lu dul moom Cheikh al Khalifa waaw ba mu wéyee sëriñ Aliou Ndeye lañ ci teg ku ne xam ne diggante ma Cheikh al Hadj Malick ba mu wéyee sëriñ Cheybatu Fall lañ ci teg te sëriñ Cheybatu daan na ma wax ni sa bàyyi tooñ na ma ni ko lu tax mu ni ma suul ko nag moom may nekk sa xalifa maam kenn du dox sama kanam te dëgg la te dëgg la pour gi mat na ko tooñ ba ñuy tabax jumaa gaayee ji mu ni ko jumaa Ndar jumaa Maodo
waaye nag dugg dëgg jumay Tiwaawan bu Maodo la waaye nag dugg dëgg jumaa gaaye jure mooy bu Maodo bu dëgg kon nag ko ñu ngi koy tabax dama bëgg leetar bi ngay bind pour yónnee ko jullit yi nga bind ko ci sa loxo bopp. góor gi ni dem na ba mu yàgg yónnee ndaw woolu ma ma ñëw mu ni ma ne sa baay bi wax li ma wax léegi mu wax ko ba àggal mu ni ma demal bind lettre bi indi ma daal di dem jongan te daari ji bind ko ba mu àggal ñëw jox ko mu jàng ko ba mu àgg wax ma ci làmmiñam ma sant ko mu yëkkati lettre ba jox Sëriñ Seydou mu jàng ko ba àggal ni ko waxuma ni mu dëppoo ni mu bëgg wante yàgg fi waaw yàlla dogal moom itam mu bokk ci mag ñi nga xam ni ci sunuy sukkandikuwaay lañu bokk may waxtaan ak moom bés ku ko yàggoon la sëriñaan bi daan naa ko wax ba wax ko musiba mu mer ba dafa defe ni dama wét waaye fekk na wét jiwu ma dama ko laaj mu ni ma sam maam mu ni ma doom wolof ku leen déglu doo ak yàlla sa maam dañ ko mas ci jëw benn góor gi daal moo dëddu àdduna nee na mu ne mu dégg ko yaa doom xas ngeen ma de mu ni ko lu tax mu ni fekk jeegu jàmbur nga jël ko yàlla may la ca doom nga ni yaa ngay dëdd ci àdduna koy teg àqu famille dangay bàyyi jéeg bi muy wër ci yalwaan dépense wala dangay bàyyi doom ci muy wër ci yalwaan mbubu mu mu sol wala léegi bala ngaa lay dëdd ba yàlla dina am fu mu jaar ak yow ba tax ba tey risaalatul islam seeni boroom fokk ñu nekk góor wala ñu nekk